What up, guys? What up, guys? What's up, everybody? Sama guy. Yeah, before going faster, allow me to reintroduce myself again. I go by the name of Malachon, and I'm from Senegal, West Africa, Rio City, my town. Jadi ko may Pape J, Ibrahima Ndaw, Moustapha Mané, Dagoud from Belgium, Ali Ndaw from France, you know what I'm saying? Di ko may Amadou Dame Diagne, Kumba Mané, suma jabar, you know what I'm saying? Suma gain. Bon, di bëggee ñëpp Mamadou Fall, tu vois. Ba sama gars yi tey ji li may wax mooy je vais parler de boy bi, jarul sama wax turam su ma ko waxee di nga ko mën a comprendre. Boy bi moo fi waxoon lan slip ngeen tëb, baax ngeen tëb, taat ngeen tëb. What the fuck lan mooy taat man? Mais lan mooy taat man? Oh Sénégal. Kooku mooy kan mooy boy boobu noonu boy rangu boy boobu def lu ko neex quoi. Il paraît que nii gars yi dañ ko mettre aux arrêts, tu vois. Yóbbu ko fële na la di ko fële. Direction des investigations criminelles, je crois que j'ai bien prononcé. Fallait que yobou parce que dafa doon def des vidéos sur le net à caractère pornographique. Tu vois. Donc mom da doon laaj temps yi passé lan moy taat. Mais sénégalais yi tontu ñuko, mais aduna moko tontu. Légui xamna lan moy taat. Taat moy li tax nga dugal ko ci net bi ñu yobbu la garde à vue. Tay yow rangu xam nga lan moy taat. Ah? Ci ñu teub ba ñu teub. Lan moy taat mais waaw yo xam nga taat légui ndax say taat moo la yóbbu noonu foofu nga toog noonu say taat la fa yóbbu de ñun de suñuy taat yóbbu ñu fa exemple bi ngay jël say vidéo di ko def ci comment dire si net bi di lëmbal tu croyais que ni à cause de tes rondeurs moo taxoon Sénégalais yi di wax wala dañoo jaloux wala dara mais c'était pas ça jël nga say taat di ko lëmbal mettre ko fii nii si kii bi place publique bi ah nit ñi di wax ak yow parce que bëgguñu suñuy sœur roy ci loolu parce que loolu baaxul mais nga jàpp 15 millions de Sénégalais yëpp défier leen di jaay wow bët man maay rango lu ma neex lay def c'est un fil jàppee ñu ay gunóor ay dof ay gars yu attardé tey mi ngi nii résultat yi bu mu génnee gis nga ñun de ñu suñu kër yi di añ di naan ataaya dig oowuñu Sénégal moom bu la neexee nga ni dëkk boo xam ne amul yoon waaye balaa xam Sénégal am yoon rek nga jaay suufu jàmbur tëddal mineur tuxal yàmba dox si mbedd mi wala nga koy jaay Sénégal amul yoon saagal Macky Sall ci YouTube bi wala nga saaga koo xam ne tey jii personnage si dëkk bi la léegi nga xam ne Sénégal am na yoon mais da ngay nekk booy isinfil àdduna jay la ngay tëb di kii fii naan ñaanaan booy li ngay def baaxul ay père Adama Gueye Jamra isinfil nga ne fi naan mais lan mooy taar what the fuck mais ah slip ngeen tëb baax ngeen tëb say papa di la seetaan sa yaay di la seetaan say sët ku ne di la seetaan te am na xam ne ñu ngi lay seetaan tey ji boo tàngalee seen xol rek maanaam tey ji day am looy gis parce que bu dee ma la coo xam ne sax un pécheur man damay bàkkaar ak yooyu noonu man mën naa seetaan am mer yàlla du ma faral mais nga fekk koo xam ne tey ji mi ngi wérd wala mi ngi dund lu rafet di yar di jéem a yar njabootam ci siraatal mustaxim yow nga taxaw di wax ay waxi mooy loolu am na xam ne bu ñu meree yàlla mer de am na xam ne bu ñu meree yàlla mer tu vois te kenn yéenewul nit ay kaso la yooyu noonu quoi mais c'est que maanaam tey ji leçon la pour ëllëg boo génnee nga xool fi ngay taxawee parce que li may wax rek dund kañ a baaxul di dox pour tëñëxi il faut nga dem bu mbëkk obstacle pour xam ne yow fi nga doon teg sa tànk baaxul c'est pas bon ku ñëpp tuf li nga tooy rangu ku ñëpp tuf li nga tooy li nga doon def boo ko doon def yow kese mais anyway du gaañ sénégalais comme tey jii sa site yooyu nga def à caractère pornographique egsiwul si ñun yoon mooy def doxal yoonam tu vois tey doo gis kenn ku génn ci mbedd bi naan libéré rangu parce que yow jaral loolu sénégalais tu vois yaa koy wéetoo parce que yow xamoo woon ah njariñu taat ba tey àdduna wana la lii mooy njariñu taat ay cër dañ koy nëbb jigéen daa am nu mu war a doxee mais maytul nga nekk si dëkk ah nga nekk si dëkk waa dëkk ba di la móolu naan ci doomu diw bi am na xam ne lu ñu tudd rek maanaam après day law loolu te loolu jigul bant li naan làmmiñ jigul sax bant tey ji nga nekk si koñ yor sa scooter ah di daw ay vive allure di romb nit di leen kooku la ñaan kii nu muy dawee soit da ngay accidenté nga jékki-jékki am lu la dal nga nekk si koñ ne yow nit ñi dañu laa soxore ñu la nit ñi taluñu la ñu naan ku def dégg ku deful dara doo dégg mënoo leen nekk ay des milliers de personnes wala 15 millions de sénégalais ak jigéen ñi ni fi nekk yëpp rangu ñu lay tudde yow kese donc yow da nga war a toog doit te remettre en question di ma et te dire que man lu tax man may jigéen dàquma fi gënuma fi tooy te à vrai dire tooyoo vraiment tooyoo rangu seulement rafetoo c'est que da nga ñemee xam nga nit moom boo arme yi la yàlla jox mooy peut-être am nga rondeur yàlla mel loolu da nga koy exhiber nii mais balaa nga xam ne rafetoo rek nga solo décemment ñoo xam ne yow jigéen simple nga tu vois mais da nga ñëw tey ji di défier nit ñi tu vois défier nit ñi c'est fait mooy la ma nekk si koñ ñu bàyyi ñëpp di la tudd yow da nga war a tooy na ma lu tax man ñu may tudd man kese te ma nekk fekk samay nawle mais defoo ko fekk pa ma Adama Gueye di ko tuumaal di sosal paa bi maa xam ne defal muy reer def vidéo génnaat Ahmed Khalifa Niass xaw la jàppale nga gën a rakkaaju nag te defoon nga vidéo pour tout mais mi ngi nii mooy dama toujours rek jëf ju ñoo am na pay jëf ju baax am na pay tey nit booy def lu bon jàppal ne tôt ou tard safaan bi day ñëw tey booy agressé nit ñi si mbedd mi 4 heures du matin maire yi dem di ci fak ak yoon nga leen di agressé bés di nga cóolle nga agressé nit ñu jàppale nga dee deewu kañu ñu dóor la ay briques say bëñ dañ ba ngay bëgg a dee ñu yóbbu la kaso tey ji
comment dirais-je sooy jaay yamba di jaay yamba booy di dof Saint-Fil ak jeunes yi ñu defee naa si ñëwaat si beneen sujet ngay jaay yamba di am xaalis c'est bien beau mais xam nga ni 100 mètres mi ngi lay xaar coow yi dañ def descente indi seen i xaju bulldozer xaw ma seen bulldog yi jàpp la yóbbu la bànneex boo ci amoon tey jii day réer xam nga damay wax toujours ne lu ñaaw jarul tàmm ndax nit loo dund lu neex soo dundee lu métti day mel ni mosoo dund lu neex loo dund lu métti soo dundee lu neex day mel ni mosoo dund lu métti yaa ngi dégg ma la wax diggante neex ak naqari comme suur ak xiif tey jii soo suuree ngeen di suur boo jekki day neex mais soo xiifee soo demee sëlg sa nga xiif comme ngay tëdd nga lekk boo lekk ba pare nga suur nii boo yee wax mu da ngay xiif day mel ni démb mosoo suur noonu la mel si diggante lu def ak ñaaw lu bon moo ne da ngay jéem a def lu baax am exemple xam ne Sénégal nga ne yéen ay c'est pas adéquat à nos réalités mais toog fii nit ñi la seetaan mais nga jim Sénégalais yi ma di ko tiim ay gunóor ay what the fuck man yéen sërëm ngeen tëb baa ngeen tëb mais luy taat time will tell tey xam nga lan mooy taat mu la yóbbu fa la nga nekk ne le mooy fa la nga yóbbu fa la nga nekk ne le nee naan organes yi ñu yàlla jox muy bët muy taat muy bakken lépp c'est en multifonction tey jii bët pour mën na natt mesurer bët mën na xool rafet tey xoolal la warul xool nga xool waa bët da lay dugal làmmañ da nga ciy lekk da nga ciy naan làmmañ da nga ciy wax ci loo ci warul wax saaga ci Macky Sall da lay dugal loxo lu muy def bëri na c'est multifonctionnel mais na nga koy jéem a jox fonction yu positive pas ñu bañ ko jox fonction yu négative comme yow ni nga def rango c'est pas bon du tout donc j'espère que là du tout di nga boo génnee di nga xoolaat li ngay def di nga xoolaat di def xool sa taxawaay ci société bi quoi tu vois parce que foofu léeg-léeg seytaane da lay jaay ba nga xam ne yaa moom Sénégal wala yow rek yaa fi defe ta personne ne nous intéresse pas du moment que yow li ngay def si yow la yem rek ça nous intéresse pas mais boo demee ba koy def bëgg influence yàq suñu société def yoo xam ne mosu fi ne Malathion poudre bi da dal si kaw sama gars yi dóoleen cloche bi sama kan bu ñaaw yi génn lépp lu mu fa lu jegete rek maa ngi jégalu bëggee sama gars yi yéen ñëpp laay bëggee bàyyi yéen ñëpp